CND News, informé dans l'éthique. Président Togo Nengi, Manela, Talibidjem Dakar, Djogé Dakar, National numéro 1, ak Djogé Zigen Chor, Nyari Bdenyonyo, 350 mètres, Nyase, Nyo Teguinyo, Ngao Honne, Denen Kofi Def, Belegi Defun Kofi, Lena Hamnako, Buleon Nyase, Amul, Godoron, Fikor, Dungin Fem Dara. Waye nak 31 décembre bu ngeen ko deful man dana ko def 31 décembre rek imba ngeen def ko wa imma inshallah ñu luyé mësin ñu ñew ñu défar ko ndax jafewul waye fi alhaji abdullahi niass baye niass baye khalifa niass baye alhaji morseene bu niass teud ak doomam kenn mënu ko ziaré ci ziaro ci ay ngamar ngap bo déparé bëgg joggé ci tali bi dem ñessène ki départé ci autour bi dem fatik dana yegg fatik fekk yego 350 mètres nak ngamar nga bu yubon waxor nako waxat nako dotuma ko waxat yow nak président Ahmed wa dama lay wax ne la gëj na la gis rek wa dëgël dank rek xam nga waaw yow xamant nañ bu baax waaw xam nga ne sama xarit nga waaw way xam nga ne amna lo xamne tam man duma ko nangu mukk ci aduna d'accord moy wax bo xamné ning ko tégué la d'accord buñu amul dara kaw wax grawul bu féké lolu nga japp problème bi ngay wax ma ngoy doga dégg né dafa am 300 mètres yu wara yegg ci lawna waaw ma ngoy doga dégg la wax man mi kon kay da ngay wax rek xeyna waxon nga ko nga bamdu ko sama kanam li nga wax la wax ñu def ko wayé nak xam nga amna nuñ koy defé li nga wax la wax yaay baye rew lo wax non la kon nak djubo nañu lo wax d'accord na président lo wax d'accord na légui nak imam arabi moy waxal kër gi man nak président yow dinañ gisé légui yow ah kon jeex na lolu la non la ciow salam CND News, informé dans l'éthique.